seen thème du jour ci Leral Plus naka ngeen gisee métital gi ñuy métital xale yi ci biir kër yi te li koy waral mooy ñaari way jur yoo xam ne dañoo teel a divorcé wala teel gu ñu teel a ñàkk seeni way jur lan la mën a def ci ëllëgu xale bi ci ay wàññent ak lan moo ci saafara boo xam ne war nañ ko cee wut ak lan moo ci war a nekk taxawaayu société bi ñu ci xaar seeni xalaat. asalaamaaleykum waa Leral Plus waaw di wax ni rek am na côté positif am na côté négatif waaw ndax di nga gis xale boo xam ne ay waajuram moo ko xam ni génn nañu àdduna wala moo xam ne dañoo tas wala moo xam dañoo ñàkk moyen bu jox ko kenn mu yor leen ko mais lépp lay delluwaat ci jigéen rek ak góor gu ñàkk a mat waaw am na yoo xam ne góor gi mooy ñàkk a mat ndax day gis ñuy métital xale te du sañ wax ndax lan jabar ji moo ko yëlif wala ñëwee jabar ji waaw wala jabar ji jël na fitam waaw du wax dara du wax boobu na du wax tooy ne boo xewu sax day ba jël xale bi dóoraat ko wala lu jabar ji wax mu gëm ko yëpp nekk xale bi mooy fay li nga xamante ni fekk defu ko moo xam yaayam moo defoon lu ñaaw bu jëm moo xam defu ko mais yooyu yëpp kenn warul si rendre compte boo xam ne da nga koy jëmal si xale bi waaw na xale moomin la xamul dara te dañ ko indi te demandewul ñëw si àdduna kon boog ñi nga xam ne ñooy waajur yu jigéen yi wala ñu suñu soxna yi wala ñu suñuy mag yi wala suñuy rakk yi nañ delluwaat seen xel delloo si seen xel te xam ni àdduna moom ndabal teng si la boo ko dóoree sa kaw lay jëm ndax à plus tard man ñi ma gis ñëpp doom yi de xale bu amee tuuti yàlla bu ko yàlla dimbali tuuti rek wala mu am tuuti jom rek day réussir ndax li nga xam ne moom lañ koy def su lu bon yàlla gëmul nelawul waaw da nga gis koo xam ne day dem ba jur doom ji nekk koo xam ne asalaamaaleykum waa Leral Plus ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di ñëw si thème bi rek di ko def ay pàcc parce que am na solo trop te lim ëmb dafa bëri pàcc bi si njëkk mooy que xale yi nga xamante ni dañ leen di jël di leen intégré ci film yi di leen joué loo maanaam ñuy joué film bokk si rôle yi bi si njëkk mooy que xale bi koy def bu dee amul maanaam defaluñ ko formation day yomb pour xale boobu après jël jikko jooju noonu n'importe quel jikko buñ ko joué loo nag parce que day teel si moom quoi day yomb mu jël jikko jooju moo xam ne ñi ngi formé xale bi wala duñ ko formé moo xam ne ñi ngi koy conscientiser di ko xamal ni lii la comme ni ko tubaab bi defee avant ñu lay joué loo benn rôle. beneen mooy xale yi koy seetaan automatiquement dañuy commencé dang làmmiñ dang ngaam kon loolu noonu mën nañ ni li muy yàq moo ëpp foofu que li muy defar li muy defar parce que day dellu ci moroomu xale mi luñ gis kee def rek automatiquement dañ koy bëgg a def day dellu ci moroomu xale mi kon foofu noonu day yàq bu dee nag cadre mag ñi pour yee ci mag ñi wan ne kii nii sa doom bu génnee wala boo demee wala boo fi nekkul nii lañ koy doxalee loolu presque mën naa laa wax ni mag ñu bëri yeewu nañ ci waaw xaw ma nag comprendre nañ li ma bëgg waxula comprendre luñ ma yemale ko foofu ñëw si leneen li mooy xale yi nga xamante ni ndeysaan dañuy teel a ñàkk seeni waajur li muy def si ñoom ndeysaan bëri na trop parce que waajur dafa fort ci doom dara mënu ko remplacer sama kilifa daf ma ko doon wax daf may wax ni naan ma waajur rek moo lay mën a conseiller wala mu xelal la loo xamante ni nii daraay njëriñam nekku si lépp sa njëriñ la mënuma keneen ku la conseil ku dul sa waajur wala boog lu si ëpp ñu lay conseil lu si ëpp boog lu dul sa waajur seen intérêt mi si mais waajur kese moom moo lay xelal moom ñu leer yàlla kii ne li mu lay xelal intérêt bokk si waaw kon c'est-à-dire que waajur li muy def si xale dafa bëri trop xale yi nga xamante nii nag seen waajur dañuy divorcer tamit yàqte gu bëree lay indi seen àdduna parce que léegi boo xoolee Sénégal amatul benn éducation boo xamante ni nii ñu ngi koy am nit ñi am nañ ko ñu si ëpp boobu amatuñ éducation boobu. thème bi bu baax gis nga tubaab bi
bala ñuy jël benn xale moo xam 12 ans la am wala 11 ans di ko joué benn rôle dinañ jël xale boobu defar ay waajuram xool ay waajuram ba xam après rôle bi danañ xam ni ñuy éduquer xale bi wala nuñ koy nan la ñuy doxalee dañuy ko defar ba mu leer leen na xale bi rôle bi ñu koy joué bu paree da koy fàtte mais jël benn xale ci film jox ko benn façon caractère bi di ko teel a dundaloo métit di ko teel a dundaloo naqar te wóorul ndax nit ñi ndax xale boobu noonu yaa ngi sàmm loolu wala sàmmoo ko. beneen bi mooy la majeure des parties fii gis nga xale yi nga xamante ni seen waajur dañuy divorce duñu am éducation duñ ko xam parce que du si yaaju du si papa ji dañ leen xeexee parce que boo xoolee tey xale bi nga xamante nii parce que moom moo gën a tax sax ñu def thème bi boo xoolee tey ay waajuram bu góor da koy xeexee par rapport ak waajuram bu jigéen nanguwu kaa joxe parce que di nga xeexee ak waajuram bu jigéen kon xale yooyu noonu la majeure des parties seen àdduna seen bopp du stable par rapport ak ki nga xamante ni bi nga ay waajuram yàlla nag yenn saa yi mooy dogal comme dañu gëm yàlla ñun yàlla mooy dogal yenn saa yi mën na ñëw am éducation mën na ko manqué mais du mat à 100% parce que yaru ndey ak yaru baay yi nga xamante ni dañuy dajaloo du bokk ak yar boo xamante ni exemple sa yaay daa nekk fee sa papa daa nekk fii. beneen bi mooy xale yi nga xam ne dañu teel a ñàkk waajur dañu tumuranki léegi Sénégal ku leen mënta yar ñu si ëpp intérêt lañ leen di yaree. kon ñetti point yi nga xamante ni Alaaji Mouride daf ko teg si taabal bi man li ma siy wax benn bi mooy xale yi nga xamante ni ñàkk nañ seen waajur tumuranke nañ Sénégal bu njëkk nag Sénégal yi yëpp daal yar léegi Sénégal yi kenn yaratuñ parce que da nga daal yar doomu jaambur dara du lu si fekk kon léegi bopp sa bopp la kon xale boo xamante ni amul waajur ay waajuram teel nañoo laaxu na xam ni wala nit ñi xam ne kii nii dina tumuranke trop si àddunaam bu ko yàlla dimbalewul muy beneen bi xale yi nga xamante ni dañ leen di jël di leen joué ay rôle ci biir film yi nekk na loo xamante ni nii de waxuma man mu ñàkk de xam naa ni moom mënut a ñàkk moom mais nekk na loo xamante ni nii ku mel ni ma rafetlu ko parce que njeexintal yi muy indi day yàq lu bëree bëri bu doon nag benn point par benn point la dinaa si mën a gën a wax mais ni mu jaxasoo moom moo gën a tax damay bëgg a tënk lépp rek li ma wax ne kenn koo xamante ni àndoo si wala maanaam li ma wax ni kenn koo xam ne bëgg na si laajaat dara na ma wax point bii nii lu tax nga wax lii wala lu tax nga wax lii bu ko defee ma gën ko souligner. waaw Alhaji Niang am na solo li nga tënk daanaka sax campé nga débat bi ndax wax nga ci xale yi ñuy joué la muy thème bi ci doon muy bu démb bi yaakaar na mais ñi ci doon passé bi bëriwul ñëw nga ci bu tey bi aussi wax ci xale yi nga xam ne dañoo teel a ñàkk waajur nga xam ne seen éducation la plupart day raté comme ni nga ko leeralee ba mu leer ne waajur li mu mën ci doom keneen mënu ko ci ba nga ci jógee tamit ñëw nga ci ñi nga xam ne seen waajur dañuy divorcé léeg-léeg mu nekk guerre diggante ñaari waajur yi ñu jël xale bi def ko arme bi nañu éducation bi mën naa réussir comme mën naa bañ a ñàkk a réussir ndax nekk gi nga xam ne ñaari waajur danañ koy nekk xale bi di gis ñuy nekk cofeel googu ñuy dund muy feeñ ci muy ñëw ba ci royaat ba ci xale bi kooku bu ñu teqalikooyee cofeel googu dana manqué ci moom kon dana def effet tuuti ci yaram macha allah xalaat yi rafetati na. asalaamaaleykum leneen plus nuyu naa leen bu baax ziar parce que loolu bëri nañu ko gis am na ñoo xamante ne buñ la gisalul yaay rek buñ yëkkati yow lañ koy def dafa am ci ay nit loolu yàlla moo ko def lu ñu liggéeyal yow lañ koy liggéeyaloo te duñ bëgg nga réussir dina metti trop nag ki nga xamante ne dafa teel a ñàkk yaay kooku yaakaar naa boo ko mënta defal leen li nga bàyyi ko sax moo gën a defal leen ni parce que yàlla moom gëmuñ ne la wut te loo lebal doomu jàmbur dina ñëw sa doom incha allah
te ñi nga xamante ne nag seeni waajur dañoo tàggoo ñooñu tamit dëgg la yàlla moom mooy takk sëy te it bu ne fii lay yem fa lay yem waaye chaque jour war nañuy sóoraale suñuy doom parce que dina toog ci sëy fa ba màgget te dara ñoom ko fa lu dul bañ a bàyyi njabootam ginnaaw loolu tamit jar nay sedd bu baax a baax ci jigéen ñi ak ci góor ñi parce que am na jigéen ñoo xam ne ñoom ñooy sonn ñaan baat am góor ñoo xam ne it ñooy bàyyi waaye daal des fois ñu amee seen njaboot àq parce que comme yàlla nattu na la ba nga am fa njaboot nga jéem a dund ndax sa doom dina rafet lool parce que metitali daal ëpp na. asalaamaaleykum. nekk ci groupe bi yëpp ci gën a nekk mag ci groupe bi ba ci gën a féete xale bi nekk moom sax maa ngi bëggee bu baax a baax di ziar di kontaan di jégalu ci xaw day ko yëpp ngëm xaw ma nekk ci ay ñu jërë fatawaat bi di rafetlu thème bi am na solo trop amati na solo laa wax donc buñ dugg ñu ngi déglu xalaat yi ci nit ñi di décortiquer muy xalaat yu am solo waaye que thème tey bi nag xëy na suñu xam-xam bariwul ci waaye nag dañuy wax ci tuuti rek su dee ci wàllu xale bi moom dañuy wax ne moom du ci dara innocent lépp rek kilifa yi la ne yaay yi kay daanaka yaay yi ñu koy def ñoo yaratu yar bu jaar yoon parce que da ngay gis bu théâtre amee sax yaay bi xale bi la ñu ne ko damay xoolal ma wax théâtre bi commencé na ñu ne yaay bi di publicité ak yee ca aju loola mu mel na rek mais xale ne fokk day am opportunité ñu ko ñàkk mënu cee ñàkk parce que dana gëm ne baax na moo tax ñu ko seetaan li waa ji wax it ci kilifa nag moom bari yombatul ki ne faa nga ak kilifa